xaaral combat bi jeex foo mu dir protège bi moo doon protège na protège mi ngi noonu Thiatou sixième sens protège bi foo mu denc Thiatou sixième sens protège foo mu denc moo doon xaaral combat bi jeex Thiatou sixième sens moo ñëwoon ginnaaw Ada Fass bu rag loolu teel a bëri ñaari xale yaa ngi noonu ginaar ga ngi saraxe ma ngay naaw ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngay lootoo moom laa bëgg kii moo bëgg a al micro sama dama ñëw sama caméra bay sama micro gars yi ñoo ma jotul téléphone bi laay liggéey nii tey ok maa ngi liggéey nii ndeysaan mi ngi noonu combat baa ngi noonu ba léegi Thiatou sixième sens ndeysaan ak Fils de Bary ak Thiatou sixième sens Thiatou sixième sens moo xees moo ñëwoon attention génn nga Thiatou sixième sens Thiatou sixième sens day jël benn avertissement moo xëy ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan Thiatou sixième sens ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Bary ak Thiatou sixième sens ñoo nekk noonu ci biir géew bi gars yi déglu leen ma son bi bu dee baax na ngeen waxoon dama am ku ma al micro fii moo tax ñaari xale yaa ngi noonu Thiatou sixième sens ndeysaan mu ngi noonu Thiatou sixième sens Thiatou Bary fakatolu Thiatou sixième sens day génn baax na lay daan na la laa ilaaha illallah waaye xale bi waaye Thiatou sixième sens daa bëggoon a génn waaye Thiatou Bary da koo sëkkatal ndeysaan ne ko doo génn ay waay Thiatou sixième sens xoolal Thiatou Bary ndeysaan xale bi mobilisé bi bëre li nga xamante ne mooy bëre bi waaye daan na li nga xamante ne mooy daan bi mbokk yi mu ngi noonu Thiatou sixième sens Thiatou Bary parce que comment ça va rek ah ma war a ñëw sixième combat waaw ma war a ñëw léegi nii sixième wala programme bi sixième combat ma war a ñëw waaw kon jaajëf Babacar Dione daam ko ma al micro dama doon changé ak micro moo tax
damaa indiwuloon micro dafay sama caméra bi daa bañ téléphone live vidéo yi nii tey mais yàlla baax na segmenté yaakaar naa su ma juumul moo war a ñëw